bismillahirrahmanirrahim mbokk fi dajé ñi leen di nuyu yeen ñepp kenn ku nekk sa tour ak sa sante di jital ci nuyo bi serigne touba cheikh mohamoudou muntaha da nga xamanteni suñu wajur suñu kilifa cheikh mohamoudou bachir mo ñew déewal ko fi di nuyu tamit serigne moussa nawel mbake wax deug yalla buñu toge suñu kanamu kilifa nak wax ji warul guddu señ bi abdoulaye elimane dia mo taxawal liggey bu mag bi fi ci touba muy supermarché elidia keur khadim rasoul di opérateur économique wante yit mu gis touba japp ne dafa wara participer ci li nga xamanteni moy développement touba te touba nak li boromam ñaan faaw mo am ndax mo ñaan xewul yépp lu baax fu mëna né nek ci Touba kon nak mom japp na né bokku na ci ñi nga xamanteni war nañu bokku na ci ñi mandargal li Serigne Touba ñaanu ci dëkk mu tedd bi kon nak Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ñi ngi lay ñaan nga ñaanal ko te ñaanal bépp doomu adama bu yéene def lu baax lu ne mel fi ci Touba projet bi nak wax deug yalla wa Touba ko mom ndax batimay kenn mënatu ko fay jëlé kon wa Touba lañ ko defal muy wara teunku tamit ci service wa Touba tayit nimu waxé ak nimu doxalé woné na né bëgg na insha Allah rabbi niko sëriñ bi bëggé rek non la koy fasiné def lepp lo am Touba et soxna ko ci fann yu mëna doon luy jëfëndiko jëm ci berné dana ko andi ak qualité yu baax ak prix yu baax kon nak serigne bi ñi ngi lay ñaanal yalla suñu borom deugereel la yagal fi serigne touba cheikh mohamoudou muntaha ak mbollem kilifa yi nek ci ginaam diko jappal ci liggey bi ñi sant serigne moussa nawel bu baax ndax taxawayam it rafet na lool ak mbollem kilifa diine yi nga xamanteni nek nañ ci biir senegal ñi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaanal yalla ki nga xamanteni moy promoteur bi muy abdoulaye elimane dia suñu borom deugereel ko ba yenen yi mu sombu yep mu man ko rek ndax amna benen bu melni def nako ci mbacke amna benen tamit bo xamanteni mi ngi koy wajalat ci Touba lol leppit da fay djublu rek ci développement Touba ndax jël nañ fi mbolo mu takku ñu fi liggey dañuy fay ay tax di fay ay droit kon nak serigne bi ñi ñaan nga ñaanal ko ba li soti ba kenen ku bëgg investir ci Touba ci xel dal nga mëna ñew ci barke serigne Touba wa salatu wa salam ala rasulullah barakatuh gannaaw bu ñu sante yalla julli ci yonente bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam di sante serigne touba di ñaanal serigne muntaha nak khalife senal de mouride mu yagg fi téwer di ñaanal serigne sidi abdoulaye ak njabot serigne touba gep ñu yagg fi téwer ñoo ngi leen di nuyu ci touru serigne cheikh bassirou mbacké abdou khadir mi nga xamne mo tok ni tay ci ngir set ci liggey bi nga xamne mom la fi abdoulaye elimane dia def muy barab bi ñu nek tay di investissement bu reey bo xamne kuko def ci am dekk am def nga ko def nga am nga ñenti mbir yu tax nga def ko muy ku amul volonté lool do ko def ku amul fit do ko def parce que bo xamul investissement bu toll ni nga diko def boy koy foy évaluer diko xol diko estimer ba diko fa def fo naw la fo gem la fo yaakar la ñatt yoy yep nga la bol la ngay bolé do la mëna investir lu toll ni kon nak motax bima ko defé mu bama nopi ni ñi diko ubbi mu fasiyene tambali liggey bi mu dem ci serigne moussa nawel mi nga xamné moy buntam ñoo ngi koy nuyu bu baaxa baax diko ziaré mu serigne moussa santon cheikh bassirou mbacké abdou khadir nako bu sañon waaw ñaanon sen bassirou mi nako bu sañon mu ñew fi lemul ko ko ndax mom mi nga xamne moy jawri ni serigne bi di ay tankam di batam mu ñew fi lemul ko ko manam ñu doora tambali liggey bi lolu motax serigne moustapha mi serigne bassirou and ak serigne moustapha mi ak mbolo kilifa yi mu and ak yeb ñew ci abdoulaye elimane mi ngir ñaanal ko ci barab bi ñu ubbi ko ngir yalla ñaan yalla defal ko ci barke comme ni ko monsieur le maire abdou mbacke naw mi nga xamne wolereem la waxe
ñaan yi Serigne Touba ñaan ci dëkk bi nga xamne fu nekk ci aduna mi ngi ñaan xéewal joggé fa ñew ci dëkk bi mi ngi ñaan lu nekk fi am fi dafa melni li dafa bok ci li Serigne Touba doon ñaan kon dafa melni mom mi nga xamne amna volonté ak yéene ak passif bu toll ni té bok ci manam ngir def fi investissement bu toll ni mi ngi contribuer ci dëkk bi mi ngi participer ci dëkk bi waye mi ngi top ndigalal señ bi ak yaakaar ñaan yi fi señ bi ñaan ne ku fi def investissement lu fi way def manam yaakaar di dana dang ci gis lu kawé sa ndiot ngëm ngëm bobu amna ko kon ba tax mu def fi lu toll ni kon nak loolu mo waral señ bi ñew fasiyene defal ko fi ñaan diko ñaanal rek yal nako lepp lu muy seenu na ci gis lo kawé ndortam waye di ñuy ñaanal aussi sëriñ bi yal na yalla guddal saw fan té wéral say ciir ndax sëriñ bi mom defal na né cheikh ba defal na né lepp lu nit di def ci dëkk bi rek ku naspu sax defal na né mom nga ko nasal ba tax na ku fi naspu so dana la jox yitté ak ak ju tolni yow mi dé nasal nga pousso sëriñ tuwa amna yéene joju mo am ak pass bi nak té yéene ko bindé fi yéene ko talibé yéene ko bokk julli yépp ñangi ñaan ci Serigne Touba ci wéru koor wi yalla nako yalla may fan wu gudd ak wër ba lepp lu mu yéene ci yoonu mamam bi ak lepp lu mu yéene ci ndigalal kilifa am yi ak sante gi ñu ko sante ak yaakaar gi ñu ko yaakaar ba tek ko ci seen kanam mu doon seen ndaw yalla may ko katan ba mu am loola assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu ta'ala wa barakatuhu ganaw buñu sante yalla julli ci yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñaanal Serigne Muntaka Bashir mi nga xamni moy khalif general de Mauritanie yalla may ko fan wu gudd wu and ak wir mu fekke lepp ci touru Abdoulaye Elimane Dia mi nga xamni mo sos mbir mi ci touram la yëkëti kaddu tiant kaddu ngeureum kaddu fetla de wëllere wi nga xamni ndax mom ci njabotu Cheikh Alhaji Omar la bokk wëllër wi nga xam ne doxoon na diggante Serigne Touba ak Cheikh Alhaji Omar ba tax na li Serigne Touba ñaanoon ci dëkk bi xéewal ak barke na dotteeku fu ne ci àddina bi wàcc fii ci Touba moom it ñëw na jël si wàllam ndax ci biir njaboot gi la bokk kon mu ngi sant yàlla bu baax di sant Serigne Moussa Nawil bu baax mi nga xam ni digganteem ak Abdoulaye Elimane dafa jàppe Abdoulaye Elimane doom Abdoulaye Elimane jappé Serigne Moussa Nawel wayjur mu mot ko seuk taxawu muy buntam mu ngi nuyu itam ki nga xamni moy Serigne Bashirou Abdul Qadir nga xamni mo yor kaddu Serigne bi yor tankam yor leppam mu ngi koy nuyu diko sante bu baax ci teway bi ndax li reyna ci mom fatalikula neena ku nek ci kaw bu fataliko ku nek ci suuf lolu day yeme waye ku nek ci souf bu fataliko ku nek ci kaw yeme meunta am ndax Serigne Bass yep xamnañ ni yittem tay ak taxawayam ak limuy def ci yoonu mouride ak l'islam bi ak umma islam bi bu doge ay tankam ñew ci beurep bi ngir lemul koko ngir terale koko lolu xamnañ ni yitte bu reey la Abdoulaye Elimane neena lolu da reyna ci mom lol mom ak ñi nga xamni ñom lay andal directeur bi Oumar Seck ak mbollem wa Touba ñi nga xamni ñom la sekkal mbir bi Serigne bi Abdoulaye dal mu ngi len di denku bopam di wax ni sen njabot la sen dom la sen lepp la tay ci njabotu Serigne Touba la bok ndax li mu def fi ci wa Touba la ko defal domu Touba ño ci liggey domu Touba ño ci jeriñu neena lolu mu ngi ci sante yalla bu baax leneen limu lay wax Serigne Bashir Abdul Qadir neena mu ngi ñaan yalla dal yal na len yalla sam ar len ba kero nga xamni mom bëgg na njabotu Serigne Touba déplacé fi ñew fouta fa nga xamni fa la né ci halay be demet muy lieu bu xamni bu mag la ñu war ko sekk lool dal mu ngi lay koy ñaan ngan bo xamni bëgg na ngeen ganasi ko ci fouta ñewon ngeen fa waye bi yoon ngan day nekk ngan wo xamni wu yaatu lay doon ndax fouta yépp lañuy wo halay be yépp lañuy wo ngir téru leen téral leen teranga ngiin ngeen ko defal mënu leen ko fay waye fu mo len ko meuna faye moy ngeen fekk ko foot Serigne Abdul Bashir Abdul Qadir ñu ngi lay sante di la gëreum nga jotal tiantam ak nuyom ak ñaanam ci khalifa bi nga jotal itam tiantam ak nuyom ak ngeureumam ci wayjuram Serigne Moussa Nawel
mu ngi ñaan dal yalla nañ yalla defal jamm yalla bayile ci karam bi nit ni lu yag nga yag doxal mission bi sant na ñep geureum na ñep depuis bu mu jëlé initiative bi pour def fi li ñi nga xamni ñoko ci jappalé maire yi ak xarit yi ak soppé yi ak wëlleur yi ak collaborateur yi nga xamni ñom la andalon liggéey bi bu mu yex fi mënul tudd seen tour waye dal bayé na len ak yalla ak Seigne Touba ndax Seigne Touba mom ku ko lebal ker mu fay la guddii ku mu fat do fanan biti kon nak Seigne Touba mi nga xamni moy fat yalla na len fat Seigne Touba mi nga xamni kumu fay nga contane yalla na len Seigne Touba fay mom lo rek la amone lumuy wax Seigne bi ñew lay sante dila gëreem bu baax dila ñaanal tawfiqul ilahi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum.